damay wax ni kuy wut lu baax ku ne waxuma la sax jigéen waaye góor ñi sax dañoo war a roy ci maam Soxna Jaara man nañoo ci moom ay kaddu bi yàlla dogalee bisub maam Cheikh Ibrahima Fall bi may def Taïba Mbaye bi ma demee ci Sëñ Muntaxa bam jox ma ndigalu nang ko def bi ma génnee ci moom laa yem kon mu mel ni loolee nu fa yóbbu woon muy baatum ndigal loo rek moo ko fa yóbbu lu ko jiitu tamit ñu ràññee ko ci mboolem jëfi yoon wi ndax sëñ Abdourahim miin naa ko ci keppaaram moom mii te man damay wax ni ku ma gis ci keppaaru sëñ Abdourahim Fall dinaa la ñeme li tax dinaa la ñeme mooy xam naa ni lépp looy dox dëgg la ndax moom kat moo ma waxoon ni koo gis du toog ci man nang ko moytu ndax ku amul ak njub du toog ci man damay wax ni kuy wut lu baax ku ne waxuma la sax jigéen waaye góor ñi sax dañoo war a roy ci maam Soxna Jaara su jëlee ñaari tur yooyu mu feeñ ci jëmmam kon kat loolu am na lu muy tegtale jëf ji muy def dañuy delluwaat ci alxuraan muy allazina amano wa haajaro wa jahado fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsamu darajatin hindallahi ulaika humul faaisoona sunu borom daa wax ni ñi nga xam ne dañoo gëm waaye gëm gi dañ ko firndele ci màng seen bopp waaye ci jihaad muy ci ñan muy ci lan la ñuy jihaad muy seen alal ak seen bakkan joxe ko ci exemple ci bascule. joxe ko ci exemple ci bascule. daani bascule kat loo ko jege jege. bascule loo ko jege jege. te yëkkati woo dara teg. te yëkkati woo dara teg ca. du la bindal dara. du la bindal dara. waaye soo ca tegee dara nag. soo ca tegee dara nag. mu daal la koy bindal. kon jëf ji. jëf ji. képp ku ci doon dara. képp ku ci doon dara. na nga xam ne fay googee. na nga xam ne fay googee. bu ñuy fay soxna Fatoumata Fall. yéen a ko bokk. kon nag na ci ñëpp góorgóorlu. na ci ñëpp góorgóorlu. ñu ngi lay ñaanal. sunu borom sàmm la. te taxawu la. yaa kuréel yi nga àndal. di jëfal sëñ bi. kenn rek moo mën a jëfal. mooy sëriñ bi. sëriñ bi lu ko waay jëfal. su la fayee nga xeeb la nga doon def. ñu ngi lay ñaanal suñu borom sàmm la. sàmm njaboot gi. te kattanal la. na wërsëg bi yaatu. sa wërsëg nag. koo xam ne wërsëgam. lépp ci sëñ bi lay jëm. wërsëg wa daa war a yaatu. wér gi daa war a mat. man gi dafay war a ne. te am nañ xel mu dal ni. xaw ma lu ko jiitu. li ci kanam mooy dàq li ñu romb.
loolu gis nañ ko tee nañ ko te diis nañ ko tamit suñu maam Cheikh Mamadou Moustapha Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na jërëjëfe Serigne Touba jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama soxna Jaaratullah Cheikh Mountakha mu sëñ Basiru yal na fi yàgg te wér teen bi oyof lool neex lool wàcc ñun taalibe yi sëñ Modou Aminta Fall yal na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem sëñ Amdi Modou Mbenda Fall yal na fi yàgg te wér te yàlla taas ñu ci barkeem Serigne Cheikh Jëmbu Fall sëñ Moustapha Bassirou yal na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem waaye ki doon xaar ñëw na borom 300% borom Njaareem borom Touba borom Poroxaan yal na fi yàgg lool ànd ak wér jël ziar bi ak sant gi di ko teg ci loxol sunu sang bi Serigne Cheikhouna Fall ya salaam sëñ Cheikhouna Fall dalal na sama xel ndax tey jii ba ci suba gi xaw ma woon dinañ défilé xat-xat yi bari daayira boowoo mi ngi ci kër ga ndax kat mënul déplacé dañu ay yaay faal gox buñ ne ñooñu nekk sa waañ ya waañ yi nga xam ni moom la ñuy waajale leeltu xadar ñu ne waat nii mooy autorisation bi mën a tax ñu mën a doxantu jotuñu ko ñu xam ni Serigne Touba daa xare woon ngir suñu jëm yi koso bu xat bi exil bi waaye lépp nag du ngir moom de bu doon jëmmam jooju rek du fanaan benn guddi fii ci àdduna bëgg ñoo dimbali rek suñu goree ak sa ñaan ak sa baaxaay war nañoo mën a am fit taxaw ci tali bi buñ fi doon nekk ñun kese wét ci lool dinañ ko def ndax sa maam ji maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maam Cheikh Ibrahima Fall min na Ndakaaru de min na ko lool liggéey bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kasa bu xat bee fa Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon kan jël Diop ñu tudde ko numéro 4 moom muy numéro 4 Cheikh Moustapha Bassirou jox ñu bisu Maam Jaara le 4 avril 4e jour 4e mois ku ko yeyoo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey jii bu doon ko tuddee ay nit ak ay pare ay plateau la ñuy am ku ne nañu fekk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo am lépp moo man lépp moom la ñuy jaayante ndax sa maam ji tedd ja moo xam ne moom la ñuy roy moom la ñuy roy moo tax daayira yi goo ci gis daayira lamp maam Jaara day am mandarga maam Cheikh ci lépp lu ma dugg barabu sëñ Tuubaa yi ñu tudd ba ci Sarsara lépp sa maam ji tedd je Cheikh Ibrahima laa ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall dalal nga sunu xel Fall képp koo xamante ni def nga ci sa dërëm ak sa ñaq na nga tàllal loxo Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam ñaan sunu xel dal na dal lay ñaanal Fall Ndiaga nga yàgg fi bis bi ngay def Taïba Mbaye nañ ci gën a laxasaayu bis bi ñëwatee ñun waa Dakar ñu fekk ji lamp Maam Jaara yi nekk Taïba Mbaye ak ci gox boobu yëpp ñu ànd ko Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam jàmbaar la sëñ Abdourahim Fall mi way juróom ku baax la ku dëggu la ku bëgg maam Cheikh la plan bu muy defarlu kër gu muy defaru maa koy defaral plan ba ci Thiès ba ci këram gi amoon Dakar amoon yéen def ko daara te mu nekk ci loxo Soxna Seynabou Fall mu sëñ Abdourahim ndax loolu yëpp bëgg gum bëgg magam ja Serigne Cheikh Fall Baye góor ñi bëgg ko taalibeem bi di sama baay
di Baye Moustapha Fall fu mu ñu gis ak sama waajuru jigéen dañuy waxtaan mu mel ni dañoo nekk ak te sang lañ nekkal baax gi mu baax ak fonk gi mu ñu fonk googu multiplié naa ko ay xéewali milliards fas yéene la koo fonk fas yéene ko ànd ak yow yal na yàlla bàyyi fi Serigne Cheikhouna Fall na ñëpp bokk amiin lii nga xam moom lañ fi indi di jëfi maam Cheikh booy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaar ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ci jamaay Cheikh Ahmadou Bamba fekk fi jëwrin mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba waaye wàcc nga gàcce ngalaama soxna si mu jiital muy soxna gàmmu ci liggéey bi bu ñu ñëwee jébal ko liggéey bi yaakaar naa ni fii ñoo fa waroon di joxe ndogu saa su ne moo tax bis bi saa yu tombee ak weeru koor lu ñu am ak lu ñu yoreek lépp rek ñu indi ko nga ñaanal ñu ci nag te ñaan nga sax yokkal ñaani Fall Yaram na ñëpp tàllal sëñ Cheikhouna wax ñaan gi ñu yewi ko ñun ndongo yi ñu des fi jëwri ni daayira yi àggale seen i kaddu soxna si jëlaat kaddu santaat leen na ñëpp wax amiin gudd fan Fall Ndiaga te yàgg fi te liggéey te ñu ànd ko ak yow gudd fan te yàgg fi te liggéey te ñu ànd ko ak yow nañ may sëriñ bi nank rek mu jàll dongay toog